kamal yàlla nga doole berexe Baay Faal yal nga réew mi Cheikh Ibra Fall yàlla nga doole berexe leeral nga réew mi yaa kamal yàlla nga doole berexe leeral nga réew mi Cheikh Ibra Fall yàlla nga doole berexe leeral nga réew mi yaa kamal yàlla nga doole berexe yaa kamal yàlla nga doole berexe jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah rapp ngëneel bi Bamba taal la ilaha illallah leeral nga réew mi yaa kamal yàlla nga doole berexe Madu Fall Saar Njaay ki Bamba nga canga leeral nga réew mi yaa kamal yàlla nga doole berexe Cheikh Ibra Fall ab seet du dem Fall ba doom dikke la ilaha illallah lay doom dikke la ilaha illallah mbokk rawi doom mi waajule yéen mooy pexe jaarama Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Fall la ku fi fee ki Bamba Cheikh Bamba tal leeral nga réew mi yaa kamal yàlla nga doole berexe ab seen morom yaay topp ma la ilaha illallah yaay topp ma la ilaha illallah jéema wàlli seen poma te bàyyi po bay ngeen di fexe jaaraam Madu Fall Saar Njaay ki Bamba Bamba taal leeral nga réew mi yaa kamal doole berexe la ilaha illallah la ilaha illallah Musa am tabal kara yi ni dal ga daa joxe Cheikh Ibra Fall fab say gërëm jëndee ngërëm jëndee ngërëm la ma sa am tabal këram ay junni daal nga daa joxe ku fi teewoon na wax Sëñ Abdul Ahad Diouf yàlla na su ko defee ML vidéo bi partage ko tamit bul fàtte abonné